أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. من القرآن may sàkku ci yéen ngeen déglu bu wér day wax ak yéen ku ma jàpp bu wér doo ma sareer ndax maa dig dëgg ay neen du ma rax kenn ma suma xam xëy di ma bàyyi day sëgg ci man te du ma sa tayyi leer laa njub laa may dàqung neen ñi ma jàpp bu wér doy naa leen ween man alquraan maa wàcc ci yéen ngir yéegal leen ak sutural leen day saafara ay jàngoro biir xol day ràmm bu wér ay may day ful man wettal laa ku ma xam doo weet may wax yàlla doy naa leen njiit sama léppa di yiw ku ma ngoy jëm kaw may joxe ak mbaax yàlla moom kaw laaj leen ñama daa jàngale ngir am ngërëmul yàlla lañu ngor ci ndam man duma mindeef kuma settantal danga am bànneex danga am ak dal yërmande ju wér laa tey mbégte dañ ma yombal cey ñi ma jugte kuma fekk nga giim kenn masula xam daalay jettaane nga doon ku ñu xam day leeral kaw tey barkel suuf sama léppa di kaw duma masa jëm suuf man alquraan kenn duma jommal cappaacoli laa kenn duma semmal man alquraan lu ma wax dog naa yàllay ki ma yàkkati man wer naa kuma jàppu ci yéen tamu wer xam naa day ànd ak moom penc ma raw naa may leeral tey dàqug lëndëm may wan leen yoon may yokku ngëm seen xel nay dal kenn manu maa xeex ñi ma def wettal ñooñaa gën a feex seen xel nay dal kenn manu maa xeex ñi ma def wettal ñooñaa gën a feex may saafara xol tey leeral xel tey dundal ruu kenn manu maa fel may saafara xol tey leeral xel tey dundal ruu kenn manu maa fel fu ñu may jànge ronkañ tuuru ku ma xam waggar dooma sa sooru li ma yor ci turu gettina am xel yàllay ki ma wax maa dal am xel li ma yor ci turu gettina am xel yàllay ki ma wax maa dal am xel ak buum laa buur yàllay ki ma yor ay jaamam ngir kenn bañate nuur ci caaxaan ak seytaane du am li mu bëgg ci nun ku ma tee am ndam man ngànnaay laa ku ma ngànnaayoo kenn du la nërmeel dooma sa fuuyu salli wa sallim ya rabbi ala sayyidina moom léppam yiw la salli wa sallim ya rabbi ala
sayyidina moom léppam yiw la